ndara séq benn waxtaan bu gàtt rek ak ki nga xam moom mooy Gana Messere moom mi nga xam ne tey jii ñëwaat na ci beneen yoon ak Ndar ñu ngi lay jaar bu baax a baax sëriñ bi di rafetlu sa teewaay fii ci diwaanu Ndar ak li ko wër Gana laka ngay nuyoo waa Ndar ak tamit li nga xam ne moom mooy conférence bi nga xam ne yaa ko war a déroulé incha allahu taala d'une minute à l'autre fee ca place Abdoulaye Wade gannaaw bi nga nuyoo askanu Ndar ak li ko wër. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu bokki Ndar yëpp di nuyu waa kuréel bi nga xam ne ñooy taxawal ñaar rakk yi ci bis bu am solo bii ñu amal tey muy bis boo xam ne dañu ko féetale alquranul karim war a amal conférence bi léegi nii incha allah di nuyu askanu Ndar yëpp ak kilifa yi fi nekk yëpp ak mboolem jullit yëpp di leen nuyu di ñaan yàlla sunu borom li ñu fi jàng ci alquran ak li ñu fi def ci ay tiyaaba lépp yàlla sunu borom nangu ko te gërëm ko te nekk lu xéewal gu baawaan ci adduna bi yëpp nga xam ne jullit ñi adduna bi yëpp mën nañ koo xaj nañu ci ndax alxuraan moo toll noonu kon noo ngi sant bu baax a baax alhamdulilah noo ngi leen sant. mën naa ne du mën a gulet nga ñëw Ndar waaye sa ñëw bi wute nag ñëwin jawoon est-ce que mën nga ñëwal tuuti rek historiquement parlant ci des deux rakk de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Khadim. waaw xam nga Ndar moom ñëw nañ fi ay yoon waaye comme li ñu fi indi lu ci ëpp mooy ay daje yi nga xam ne day doon loolu waaye kuréel bi nga xam ne ñooy taxawal ñaar rakk yi di nuyu président Ahmad Fall waaye sëñ Moustapha Diakhaté mi nga xam ne moom waxtu wu ne moo ñuy soññi ci bis bi waxtu wu ne dañu ciy gën a am mbégte ndax loo xam ne dañu koy defal lislaam di ko defal sëriñ bi ndax sëñ bi boo ko tuddee mooy lislaam ndax sëñ bi moom léppam lislaam la kon boo ko tuddee rek tudd nga lislaam lu ñuy defal lislaam nag lislaam moom day yokk ndax sëñ bi darajati bi xayri makilin tartafian sama daraja ci lu amul yenn pexe day yëkkatiku kon tayam ju ci nekk mooy gàcceel démbam te fii nag dafay bis boo xam dafay dëkk boo xam ne dafa am histoire boo xam ne dafa ñeel l'islam mais dafa concerné sëñ Touba ak taalibe yi jàngat gi ñu koy jàngat nag daf leen di fàttali ndax lépp yàlla rek a ko waral bu dee ci côté sëñ bi lépp yàlla rek a ko waral ndax lépp yàllaa ko waral mooy dafa waxoon ne mabbu naa bépp fen woo xam ne ñuy weddi yàlla fen nañ ko ci qul huwa laahu ahad hadamtu kullu ma banaahu man jahat minal fira bi qul huwa laahu ahad hadamtu bil ilahi bunyatal fira wala ulaaxi abadan man kafara fii it dafay béréb boo xam ne man nga ne fi la sëñ Tuubaa taxawale dëgg yëkkati kaddu yàlla joxe bakkanam ngir lislaam ndax bu ñu nee ñaari rakka lan moo ko waral ñu ne la bisu 6 mai Cheikh Ahmadou Bamba ndax sëñ bi le 12 août la ñëw Ndar di ñaar fukki fan ci weeru safar war a doon alterné waxtu timis la agsi tey nañ ko fi 38 jours waaye jouru 6 mai bi moo nekkoon le 5 septembre di jeudi procès bi tàmbali 9h30 ba 11h quelque te 45 minutes yëpp sëñ bi daf ko julli ñaar rakk yi ñuy màggal tey loolu nag kon li muy signifié mooy comme conseil privé bi daje nañu te fii li muy bari ñaar rakk yi moo ci diire mais rapport bi di ko mer leer liiree te ñu teg sëñ bi ay tuuma it sëñ bi benn baat la tontu nañu woo ñi ko wax fi ne bureau Ndar kenn du ne la sëñ bi dafa nekk di répété bi ñu liiree rapport bi teg ko ay tuuma benn baat rek la wax nañu woo ñi ko wax te xam na ne duñ ko woo te moom du weddi te du tudd nit fu mu nekkul mu ne nañu woo ñi ko wax kon bis la boo xam ne jullit ñëpp war nañ koy bàyyi xel surtout fii mu amee ndax dajale boo xam ne tey bu ésegoon l'islam dafay nërmeelu waaw loolu mooy am daal. acca mi ngi noonu rafet nañ bu baax a baax ñu ngi ànd ak Baye Gana mi incha allahu taala wala ànd ak yéen ci tant ba incha allahu taala lépp loo xam ne rek di ngeen ko lépp loo xam ne mi wàllum conférence bi moom mi nga xam ne di nga moom El Hadji Gana war ko déroulé bu soobee yàlla di ngeen ko am en exclusivité mais aussi également dara du leen ci ëmp yéen ñi nga xam ne yéen safoo seen site bii di Alkham TV la télé du Nord incha allahu taala di ngeen ko gis ngeen ko noonu ma nga dugg ci oto ba mais incha allahu taala maa ngi ànd ak sama xarit sama doomu ndey DJ Mass moom mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi incha allah soppa yaa ngi noonu di ko nuyu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg lool ah nekk ay mbokki taalibe incha allahu taala di ngeen ko jot en live and direct incha allahu taala bi
ci oto bi pour jëm di ko maam ci incha allahu taala dem ci bërëb ba pour mën leen a jox xibaar bi nga xam ne incha allahu taala moom la leen dënbal nii rek day message su nekk rek ci Alxam TV mais aussi comment ci Alxam production la télé du Nord. Mass ñu ngi nii di dugg ci li nga xam ne léegi moom mooy fii nga xam ne moom mooy place Abdoulaye Wade ak seen yi nga xam ne léegi moom mooy ci biir tant bi incha allahu taala dina wàcc léegi bu soobee yàlla saafonteeg askanu Ndar mi également saafonteeg ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokk talibé yi gis ngeen ko nii incha allahu taala macha allah xam nga ne Mass lii rafet na lool. une forte sécurité yi ñu ngi fi ñi nga xam ne macha allah ñoom ñooy mbokk talibé yi. metti na ay dispositions yu baax kenn ku ci nekk yaa ngi takk ta masque mais aussi également ñu ngi yore gel gannaaw ngi noonu wàcc na oto bi ma ngay saafonteeg mbokk talibé yi. Hidden